أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدي وشكري لمن كل به سارة له رضا دون سقط عند سرسارة له شنائي ورضواني بلا شقة مسقاد لي من بني الديمان أنشارة لله كل لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جمان سارة إن الذين إلى سرسارة قد خسدوا زيارتي فارقوا دار أو زارة mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu nuyoo xasida Sëñ Tuubaa googu nga xam ne lam ci wax rek mooy di sant sunu boroom ak di ko tagg wéetal ko ci nag wéetal goo xam ni salawaatullaahi wa salaamu alayhi xam ngeen ni lu sëriñ bi def boole ko ci waaye fii nag diggam ak boroom la jege na jege goo xam si tudd ci dara diggante Sarsara ak cant gum cee sant boroomam moo tax ñu nuyoo leen ko di leen fàttali nag màggal googu nga xam si dañ koo dëgmal te muy màggalu jaayante di màggal goo xam ni Sëriñ Tuubaa nag Seexul Xadiim moo ko wéetee ci soowu jant nga xam ne moo ci waxal boppam wax ni nattu bi moom nattu yi mooy tukki bi ci géej gi waaye Sarsara waaye gànnaar gi moom fay la sunu boroom tànnal ko fa nag ci biir gànnaar dëkk boo xam ne fa la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ginnaaw ba mu ko njëkkoon a feeñu ca Daaru Xuddus wax ko yan bi ni mu war a mel ni ko da ngay génn sa dëkk bopp bi sanc dëkk boo xam si ndax dëkk bi senge nga ko aw ay du la fekk sëñ bi dem sanc Mbàkke Baari waaye ba mu gisaatee yonente bi Sarsara la ko gisewaat mu koy indil fay gi mooy lan lim doon wax samadu xat awsalta lii fi ramadan maarumtu min ka xablahu bil fayadaan naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan loolu muy tuddee ak bëbbu nee nañ mooy may yi nga xam ne moom la tëbboo ci biir daan nga xam ni sunu borom may na ko fa mayu yaatoo yaatu bam ne cëpp ca dëkk ba rek la waraloon tubaab yi di ko fa yóbbu dañu woon mu ngi jaay nit ñi ñuul ñi xam-xam di leen jaay ak kaweeg dégg arab nañ ko yóbbu ci naar yi foofu moom su fa demee ñooñu ñoo ko gën a dégg arab ñoo ko gën a jege seen borom te itam der bu ñuul la ci seen biir ndekete loolu mooy sunu yëkkatiku ñun ba Sëñ Tuubaa demee seen biir itam càmbar nañ ko càmbar gu ne ngir xool ba xam kii li nit ñi wax ci moom dëgg la am déet dañ daan woo ñoom naar yi seeni jaami naar yónni leen boo demee ne sëñ bi alkitaabu daal di wax ñu ma kiyal ni leen li ma ci jublu mooy ibnu Duraydin laay wax kenn ko boo demee ne ko alkitaabu kii ni man li ma ci jublu mooy daaliya kenn alkitaabu man li ma ci jublu mooy xalil nga xam ne seen gàddinaar yooyu ñoom seen jaam yooyu ñu yónni duñ yeewu sax ay nit ñu ñuul la ñuy nekk yoo xam si duñ leen jàngal dara ndax duñ bëgg nu yeewu su ko defee ñoom tam ñu rëppatal giléem bi bu ñëwee ba sëñ bi rek ni ko alkitaabu sëñ bi yëkkati ibnu Duraydin jox ko kii ni alkitaabu sëñ bi yëkkati ba kenn ku nekk téere ba nga jublu woon a wax sëñ bi jox leen ko ba mu delloo ñu ni déedéet kii moom toog amatut ndax kon xam na xaybu moo tax liñ ko bind ñoom naar yi way ko Sëñ Tuubaa sax nit ñu ñëw ñu wayuñu ko kon nag yéen ñun ñi nga xam ne ñun la defale ji woon loolu ñu dëgmal màggal googu ndami Sëñ Tuubaa yooyu warta suulu mukk sëñ bi suñu boroom du ko may mukk ay ndam muy suulu moo tax ay jàmbaar taxaw yu mel ne soxna Kine Njaay yu mel ne sëñ Xaadim Taysiir mii ngeen di bëgg a gis ak kuréel gi nga xam si ñoo naan Sarsaraay suñu yitte nga xam ne kuréel gu nosu la boole Cees Gandigaal Mbuur Tayba ak waa Roso ak Ndakaaru raw ak waa Louga gii nga xam ne si tey ñoo dox si woon jéego yi ngir wane joxante loxo ak waa Cees ngir waajal màggal googu lu bari ci murid yi nag màggal gii nan xam dayo bi mu am ndax foofa kat ku fa jug ngir Sëñ Tuubaa dañuy xam ne nag sëñ bi ñor na la moom ab murid warta daw coona te sax loolu bu njëkk la woon waaye léegi départ beeg arrivé bi daanaka booy agsi da lay bett ndax waruwaay yu jàppandi yoo xam si ci fàgguteef Sëñ Tuubaa yi la bokk te itam màggal la goo xam si màggal gu yàllaa la ndax foofu nu koy defee ci Sarsara nin ko waxee rek foofu la ko salawaatullaahi wa salaamu alayhi fekk jox ko weddul maquus kon nag ñoo ngi leen ci woo bëgg leen a présenté jëwriñ yooyu nag ngeen déglu kàddu yi ñuy wax ndax ñoom ñoo leen nekkal ci liggéey bi te Sarsara yi suñu yitte buñ ko waxee mooy fexe ba jaamu yàlla yi dem ba àgg fa Sëñ Tuubaa nekkoon te duñu am benn coona ziyaare ko su ko defee itam suñu mbokki murid ya fa nekk ak yeneen turux ya fa nekk xam ni kat ñii topp seen asaari seex topp jeexitali sëñ bi ñor na leen ba tax ñu fi ñëw di ko dundal loolu kon ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn xam naa nag ni ñuy def mooy jox sëriñ Maxtaar Saw
mi nga xam ne moo ànd ak sunu wëyu soxna Kiné Ndiaye miy jëwriñ ji fii ci Thiès ak coordination bi mu ko àndal nga xam ne bari nanu di ko jàppale ci liggéey bi waaye ñu jox ci kon sëñ Maxtaar Njaga Saw su ko defee mu yëkkati kàddu yi nga xam ne jëmee na ko ci kilifa yi su noppee itam ñu ngi fekk jëwriñ ji sëriñ Xaadim Taysiir ak mbokki taali bi mu àndal bàyyi ko Louga ñoom tam ñu jot leen kàddu yi nit ñi war a def nag mooy daal di bindu rek yow mi jàkkaarloog man ndax bëggoon ngaa dem fa Sëñ Tuubaa ne woon waaw kon yomb na bindu rek ndax xam naa ne moom ñëpp ko bëgg yéen daal bindu gi rek ka leen war ak joxe li ñuy laaj waaye nag nekkeen wa ak dem gi ak dikk bi loolu moom jëwriñ ñi ñoo ko saytu te loolu lañ ci war a def ñoom def nañ ko moom nga xam ne daanaka tawféex la joo xam ni ku mënagul a dem Màkka soo àndeeg waa Sarsara dem di nga nam ma sax aji ndax fi mu toll sëriñ bi moom jéego bi mu doon joxe ji nee na suñu borom defal na ko ni aj ak jihaat yoon yàlla ak umra kon nag ku toppat ci yooyu jéego mel na ni la ko yàlla mayoon ca loola yow itam da nga taasu ci boobu barke kon ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwun kenn kon ñu jox kàddu gi sëñ Maxtaar. mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba ñoo ngi ziar mbokki taalibe yi di leen nuyu bu baax di nuyu Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Louga ñoo fii si Thiès ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ànd ak soxna Kiné Ndiaye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal si liggéeyu waajal màggal Sarsara gi tey jotaay bi ñu amal ko fii si kër sëñ Bisaan Sow ngir waajal màggalu Sarsara waajal boobu nag moo waral mbokk yi jóge Louga ñëw fii Thiès kon loolu dafa naa ne war nañoo mën a fexe ba ñun waa Thiès kenn ba ñëw mën si màggal googu waajtaay wi nag ñu ngi koy waajal bu baax si anam yëpp mooy ut oto boo xam ne oto bu jàpp ni lay doon si dem Sarsara nga xam ne dinañ fexe ba oto bi paas beeg dem ak dikk bi yëpp ñu ngi ko def 40 000 juróom-ñetti junni lañ ko def ndax jóge fii dem ba Sarsara ñu defal ko juróom-ñetti junni def naa loolu ak jàppandil la loolu nag moom la ñuy soññ mbokki taalibe yëpp ñu xamee ko noonu te képp koo xam ne bëgg nga bindu si fii si région de Thiès bëgg a dem Sarsara dina am numéro yoo xam ne dinañ ko joxe képp koo xam ne bëgg ngaa dem bu ko defee nga mën a dugal sa woote si numéro yooyu ñu wax la fi ngay dugal sa xaalis pour mën a dem Sarsara ginnaaw loolu tamit am nañ bis boo xam ne dañ koy taxawal fii si Madina Fall mooy bis boo xam ne moom lañuy tuddee waajtaayu màggalu Sarsara ñu koy def si poste de santé bi Serigne Mortala Fall si boori Don Bosco bi lañ koy defee loolu nag ñu ngi koy def le 21 lañ koy def ngir waajal màggal gi ànd si soxna Kiné Ndiaye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk si Thiès di si woo daayira yi nga xam ni ñoom ñoo nekk si biir région bi yëpp rek bépp daayira boo xam ne nekk nga fi rek ñu ngi lay woo si liggéey boobu ndax liggéey bi ñuy def nii defe naan daayira yi lañ koy defal mbokki taalibe yi nekk si dëkk bi lañ koy defaral ndax kuréel la goo xam ne day yombalal nit ñi fee barab bee nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon kuréel gi lu ko tax a jóg mooy yombalal nit ñi dem ba ak dikk bi si demin boo xam ne demin bu rafet lay doon demin bu sell lay doon ba nga xam ne jeexital yooyu nga xam ne moom la fa sëriñ bi bàyyi woon ma ngi doon fa dem du ko fekk du ko ziyaare du ko defee ñu mën a topp si jeexital yooyu ba la fa ma ngi doon am ñu am ko loolu nag moo waral ñu def wàccaay wi nag lu ñu si jublu mooy ñu xam fan mooy Sarsara xam nan la ñuy demee xam nan lañ fay nekkee xam nan la ñuy ñibbisee ak jàmm ak salaam loolu moo waral wàccaay woo ñu ngi si woo ñëpp di si woo waa dëkk bi yëpp di leen si woo ñu ànd seeg ñun ba liñ si bëgg ak luñ si namm lépp suñu borom defal ñu lu kawe suñu jort ñoo ngi ziar mbokk yëpp rek di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom yóbbu ngi si ak jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu taalamu sarxan bihi la taxtarihim zulamu sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i barke borom Touba ñu ngi santaat borom Touba bu wér di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle ak njabootu lislaam gépp di ñaanal sëriñ Sidi mu sëñ Murtada nga xam ne moo nekk fa Mauritanie di am yitte lool ci liggéeyu Sarsara bi lépp nekk ci loxoom di ñaanal tamit sëñ Hamidou Mbacké mi nga xam ne mooy responsable moral ci Sarsara mooy suñu yitte di ko ñaanal moom it bu yàgg fi loolu te ànd ak wér gi wér lay di santaat bu baax nag ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu fas yéene def muy màggali Sarsara Sarsara nag comme ni ko mbokk taalibe bi waxee rek murid yëpp am pas-pasu ak yitte yi dem fa comme ni ko sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké waxee ne ginnaaw dogal bi yàlla lu sotti rek yitte moo ko sottil mbokk jullit di mbokk taalibe yi màggalu Sarsara moom lañ leen di wax ne wàccaay bi ni ñu koy defee ñun ñuy jóge Louga ñu ngi fii tey ci Thiès fi la ñuy defee fi la ñuy joxee kaddu yi le 28 lañ fas yéene départ fii ci Thiès le 28 lañ fiy départ waaye xam nga ne 28 ci 6 heures ci ngoon lañ fi war a départ ñëw Louga
bu ñu demee ba fajar gi xaar ñu daal di départ foofu uti Sarsara di wax rek mboolem jëwriñ yi nga xam ne nag ñoo nekk ci liggéey bi dëkk yi ñuy lim képp koo xam ne yaa ngi fa nekk te bëgg a dem Sarsara boo jokkoo kii ñu lay wax rek incha allahu ci kattanu yàlla dina mën a jàppandi ngir nga mën a dem Sarsara pass bi nag juróom-ñetti junni la aller retour juróom-ñetti junni nag moom mooy oto bi nga xam ne bis boo xam ne comme ni ko mbokk taali bi waxee ci fàggateefu sëñ bi la bis mucc ayib yoo xam ne moom la ñuy fas yéene jël moom moo ñuy jëlee Sénégal yóbbu ñu ba Mauritanie Nouakchott waaye bu ñu yeggee foofu dañuy gaare bis yi léegi ay 4x4 ay 4x4 yoo xam ne yu Pastef la ñu doon ndax Sarsara fa mu nekk dafa Pastef yoon bi daa Pastef lool moo tax ay 4x4 la ñu jël mu jël lañu fa yóbbu ñu Sarsara aller retour bi nga xam ne moo lay yóbbu Sarsara indiwaat la ak oto bi nga xam ne moo lay jëlee Sénégal indiwaat la ak sa xewal sa añ ak sa reer ak sa ndékki sa matukaay yëpp ci juróom-ñetti junni la nekk di wax ne rek Touba Baye Moussa Ndiaye moo fa nekk bu ne Touba Baye Moussa Ndiaye moo fa nekk Mbacké Serigne Mourid Ndigal moo fa nekk Dakar Baye Malick moom moo nekk Dakar Thiès Soxna Kiné Ndiaye moom moo fi nekk Louga Khadim Taysir moo fa nekk Ndar Khadim Seck moo fa nekk Rossa Mame Cheikh Ibrahima Fall Faye moo fa nekk boo demee 5e ca Mauritanie xam ngeen ne ñoom it ñu ngi koy waaj bu baax a baax 5e Baye Modou Ndiaye moom moo fa nekk ca Mauritanie premier ca Mauritanie tamit ku naan Ahmada moo fa nekk xam ngeen ne mboolem handicapé yi nekk foofu ca Mauritanie dañoo àndandoo ñoom ñëpp topp ci gannaaw Serigne Hamidou Mbacké ngir liggéey ci Sarsara mooy suñu yitte incha allah ci kàttanu yàlla Taïba nag ku ñu wax suñu Moussa Sarr moo fa nekk. bu ko defee kon ñuy wax ne rek waa Rosso yi tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax ca comme nañ ko daan defee rek ci bi ñuy ñëw ci xéwal yi ñu daan waajal wàllu añ yi waaye suñu jógee Sarsara ba ñibbis tamit bu ñëwee ba Rosso tamit ñoom ñu waajaat ko tamit ci wàllu añ yi di soññaat tamit waa Louga gépp di wax ne waa Louga incha allah ci kàttanu yàlla le 29 la ñu war a départ képp koo xam ne si nag taxaw nga ngir dem sa carte d'identité da nga koy photo ci kanam ak ci gannaaw nga envoyé ko bu fekkee da ngaa dëkk Thiès Soxna Kiné Ndiaye nga koy envoyé bu fekkee da ngaa dëkk ci dëkk yi wax ku ci nekk dëkk yi ñu tuddoon rek nga def ko noonu ñi dëkk Louga nag noonu ngeen ñu koy envoyé photo bi si kanam ak ci gannaaw ndax ci sa carte d'identité boobu ci dañuy jël mën a sukkandiku mën ci am autorisation bi tax yow ñu war a ne kat yow noppi nga ngir dem waaye tamit kayit yi nga xam ne moom la ñuy laaj ndax diggante réew ak réew la kon loolu ñu ngi ci soññ képp koo xam ne fas yéene ngaa dem Sarsara incha allah ci kàttanu yàlla ñu àndandoo ko liggéey li ji Seexul Xadim ci yeneen réew jërëjëfati borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. bismillahi rahmaani rahim barkeb Sëñ Touba ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba loolu mos a jàmm yàlla yal nañu ko yàlla teel ñu delluwaat di ñaanaat ci barkeb Sëñ Touba loolu mos a tooñ sama borom yal nañu ko yàlla jéggal dellooti di ñaanaat ci barkeb Sëñ Touba loolu mos a liggéeyal Sëñ Touba yal nañu ko yàlla teel te fekk ñi ngi dellu di ñaan sama borom mu nuy may waaye ñu ngi sant yàlla bu baax cant ko ànd ak mbégte ak xol bu sedd ci lan fas gi ñu fas yéenee dem Sarsara barke Sëñ Touba dama ne ñaari ndokke yàlla bi Sëñ Touba ñëwee jamono bëgg a liggéey bu rëy bi fekk fi nasaraan yi bu du woon loolu dina leen xaar ba di ñëw ndax benn jullit du génne Sëñ Touba réew mi benn jullit du ko yóbbu Sarsara benn jullit du ko yóbbu ci géej gi benn jullit du ko yóbbu fi mu jaar yëpp te bu fa jaaroon duñu am li ñu am kon koo ko fa war a yóbbu bu doon nasaraan yii duñu am ko yóbbu Sëñ Touba ci saayir kon ndam lii duñu am ku ko may kon ndokk bi ñu yóbbee Sëñ Touba ba Sarsara ngir mu tax mu am fa lam fa am waaye ndokk bi ñu yàlla boole ci ñuy dem toppi tànk Sëñ Touba yi ngir dem fa mu demoon lu tax bu nu mën dafay naar bi xoromam waaye nan xam ne naar bi moo xorom ci li mënuñu ko fay xoromam waaye nan xam ne naar bi xorom ci li li ñu am Sëñ Touba ñu ko jox li ñuy ndamoo ñun di ko tiitaroo di ko cakkaayoo di ko wàllay ndaje jaan Sëñ Touba ñu ko jox te bokk na fu mu ko jël Sarsara gi ñu nar a teen defal nar a sànq suñu adduna ci fu nu xalaat bëgg faa dem bëgg a bàyyi fii te bu doon a fii du dal dem fenn fu nu tal rek kii yee taxaw ak Sëñ Touba kon jot na ñu topp tànkam yi jot na ñu topp pàkk yi nga xam ne wéete na fa borom ba Rasulullah fekk ko fa wéete na fa boromam ba jëlee fi li nga xam ne su ñëwul woon du baax ñun barke Seexul Xadim su ñëwoon du baax ñun kon jot na ñu xuusaat ci désert bi ca beeñ ba ca ngelaw la ca tàngoor wa te booba ak tey 1903 ba 1923 120 ans yoonu naqari ba tey kon booba jamono nan la yoonu meloon ñu ko fa yóbbu
120 ans ñu ne la dañuy dem ba Nouakchott jël ay 4x4 ndax bis yu ni ñu faa dem 120 ans après kon booba ba ñu fa yóbbu Sëñ Tuubaa nu mel kon ngor ak lenn adduna waruñoo jàpp ba bañ a topp tànk Sëñ Tuubaa yi amuñu lul barab ba amuñu lul dem nemmeeku ko ngir dundal jamono xamoo ko ne Mbàkke fa nga jaaroon jaar nan fa gis sa jëmm ji lu nu tey dem fekk ñu Badar fekk ñu Uhud fekk ñu fenn te xam ñu Badar ban pàkk la woon bu ñu ko xamoon dem ca pàkk ba bërëngu fa bu ñu xamoon Uhud fan la dem fa pàkk ba bërëngu fa waaye xam nañ Sarsara fan la xam nañ ko ana lay wi jeex na li des mooy murit yi jóg fooy mën a nekk rek ne Sëñ Tuubaa dinaa la fekk Sarsara rawatina ne ku ma fa fekk siyaar ma fa loolu c'est universel ci pour tous les temps fekk jamono ngi am siyaar bu ku ko def am la Sëñ Tuubaa dëkk ci siyaar ba te ne bëggal dara suñu diggante Sëñ Tuubaa ñu bëgg ko xam li ñu koy may yaakaar naa leen koy may mooy dem fa murit ñoo noon bu doon Badar dañuy jeex Badar daa sori Sarsara ngi nii kaa leen dem fa Sëñ Tuubaa nekkoon kaa leen dem xool fa mu toogoon jot fa wirdu Maaxuus kaa leen dem barkelu fa mu toogoon ba Rasulullaay fekk ko fa kaa leen dem barkelu fan ko yóbbu ñeenti at ngir tumbarankel ko ndëkkate yoo faf foofoo gën ci ñun bu dee moom du baax de lu mu tee dem ñaata la yoon la ñuy sànq juróom-ñetti junni suñu yëfi bi yittee bopp ñaata yoon ku ci am bis Sëñ Tuubaa ci man ku ci ngénte Sëñ Tuubaa ci man ku ci am céet Sëñ Tuubaa ci man ku ci am gàmmu Sëñ Tuubaa ci man te ñi ci ñàkk ay juróom-ñetti junni kenn xamul fu mu toll tey ñun la juróom-ñetti junni la Sëñ Tuubaa li nga am ci moom fii la ko jële juróom-ñetti junni képp tax nga war koo xam ñuy xaar ba kañ murit dem jot na ñi ngi woo ñëpp nag le 21 bii ñu jëm fii ci Medina Fall ci buntu hôpital Serigne Mor Talla Fall ñu amal fi ngont mu rëy munu dara yàlla Serigne Saliou Touré mu baax mi mu sell mi mu tedd mi nekk Sëñ Tuubaa fii ci Thiès damat ko sëkk ñu ciy woo ñëpp nag ñëpp ndax Sarsara du fii oto yi ñuy yóbbu lay laaj koppar yu bari mbooloo mi dem day laaj taxawaay bu yaatoo yaatu ñu bëgg def ngont moo xam ni mboolem luñ ci mën a dajal ko ca luñ ci mën a waaj mu ñëpp xam ni Sarsara lañ jëm fa Sëñ Tuubaa nekkoon loolu la 21 la ci tàkkusaan 3 heures lay tàmbali jëm ginnaaw tàkkusaan fii ci Don Bosco bi ñu daal yàlla kon Sëñ Saliou Touré màggal ren gii di màggal Sarsara ñu daal yàlla Sëriñ Faliilu Mbàkke moom Cheikhul Khadim te Abo Mubarak nekkal ko fi waaye dama ñaari jar na dem nañ daje fii le 21 sant Sëñ Tuubaa waaj dajale lu bari dañu yóbbul ko kon yéen waa Thiès yéen ñu ko yàlla may yéen ñu ko yàlla jox yéen ñu ko yàlla dénk mooy alal Sëñ Tuubaa ji taalibe yi soxla ko ñëw leen ngeen indil ñu ko le 21 fii ñu boole ko li ñu yor yóbbu ko Sarsara bàyyi yu kenn kuy xalaat naan ku lu war a yaa ngi ci biir bindu ji leen fii ci Thiès kër soxna Kër Ndiaye maa sëñ Maxtaar Sow maa sëñ Moustapha Guèye mu Tuubaa ca kanam nañ ñëpp bindu ji ñëw dugg seen juróom-ñetti junni ñu dem Sarsara le 28 6 heures lan fi déparé sa carte d'identité ngay indi ñu photocopie ko recto verso ngi mën a am sa devise nga mën a dem ñu fanaan Louga na ko Sëñ Tuubaa defe woon xëy jàll dem Rosso jàll dem Nouakchott dem Sarsara ànd ko kan surtout Sëñ Tuubaa bi ànd ko kan jàmbar Sëñ Murtadaa ji ànd ko kan ki nga xam ne fa maamam jaaroon ba népp naan fan la moo fa jaarat ba feeñal ko fa mu def jumaay maamam ji mu wéet lool dafa cundum lu muy mandargaal kenn su ne woon cundum di jaamu yàlla bi ñëpp fekk ko fi mu jaraloon mag ña daan dox diggante ci Sénégal ba Sarsara 120 ans ñu ne la am na bis bu nu climatisé buy ëpp ngelaw boo xam ne dafa nongooral dafa dem ñu lay laaj juróom-ñetti junni ngay tendeefal wasalaam